أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sakku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xaddisu bis bi mu di xaddisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an asmaa radiyallahu anha أن امرأة قالت يا رسول الله إن لي ضرة فهل علي جناح إن تشبعت من زوجي غير الذي يعطيني فقال النبي صلى الله عليه وسلم المتشبع بما لم يعط كلابس ثوبي ذور متفق عليه أسماء يالنا يال dolli ko ngërëm moo ne naka as soxna waxoon na yonent bi ni ko yaa rasulallah inna li darratan naka ñeel na ma aw wujj fa hal alayya junaaxun ndax war na ci man bàkkaar in tashabba'tu min zawji dem tiitaroo naa ci sama jëkkër gayra alladi lu dul la nga xam ne yu'tini jox na ma ko fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ko ne ko al mutashabbi'u aji tiitaru ji bi ma lam yoota ca la nga xam ne joxee ku ko fa aji tiitaru ji ca la nga xam ne joxee fu ko ko ka laabisi thawbay zuurin ni ki aji sol yirey neen mu ne as soxna moo waxoon yonent bi ne ko dafa am dama am aw wujj ndax war na ci man bàkkaar ci su may tiitaroo sama jëkkër am di wane na sama jëkkër moo ma jox nangam moo ma jox lii te fekk loolee nekkul lu am waaye daf koy def rek amaana ngir ak jaxase ci mbokk daaram ba nga xam ne moom la nekkal te bokk ak jëkkëram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko aji tiitaru ci la nga xam ne kat joxe fu ko kooke kat dafa mel ne dafa sol yërey neen maanaam di mbubboo loo xam ne nekkul mbubboo ak mbaax wala ak dëdd wala te loolee dara nekku ca nga xam ne lam sol ba di ko melowoo wuute naag na mu mel kon loolee dëgganul ci kenn mu koy def yal na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu ila al islaah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh